jàmm ji info point net informer, éduquer et divertir dans la paix. yow mu bëgg a jot xibaar yu sell te woo waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bi nga xam ne moo di jàmm ji info. mbokk yi man El Hadj Abou Bilal Koutia du ma rate benn yoon jàmm ji info xibaaru banlieue bi ak xibaaru Sénégal su ma ci bëggee xam lu ma leer damay dem tàppe cliquer abonné ci jàmm ji info daal nopp dalutina ci jàmm la nopp dalutina ci jàmm bët gis jàmm nopp dégg jàmm gémmiñ wax jàmm ci jàmm ji info ko koy amee abonné leen pour xam lan mooy xew ci seen réew ci jàmm fitna sax dañ koy nëbb jàmmal ko ba ñëpp am jàmm. jërë ngeen jëf mbokku téléspectateurs yi safoo jàmm ji info di leen jaajëfalaat saa su ne ànd bi ngeen ànd ak suñuy programme ci seen jotaay noo ko jàngatee amit itam mbégte itam toogalaat fi analyste politique El Hadj Pape Thiam doomu Pikine ginnaaw raay doom banlieue di ko nuyuwaat bu baax a baax mu mel ni itam gëj nañu am tuuti jotaay El Hadj Pape ñu ngi lay nuyu. waaw mais Mountakha maa ngi lay fay di nuyu tamit internautes yi nga xamante ne bii ñu ngi suivre jàmm ji info donc di nuyu tamit toute l'équipe de jàmm ji info mais tamit di nuyu kilifa diine di nuyu tamit kilifa aada yi mais di nuyu aussi les sénégalais de l'extérieur yi nekk ci diaspora bi waaye tamit di nuyu tamit ñu nekk ci biir réew mi donc di nuyu tamit Pikine ginnaaw raay bi ma bàyyi ko ni daal laa lay nuyoo Mountakha. jërëjëf El Hadj Pape mu mel ni sax dañuy dugg tuuti rek ci li nga xam ni ginnaaw si 1er décembre bi nga xam ni génn nañ ko muy li nga xam ni massacre bi nga xam ni amoon na fële nga xam ne ca Thiaroye ñu tuddee ko Thiaroye 44 ginnaaw si ki nga xam ne rek son excellence le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ginnaaw si jokko bi mu jokko itam ki nga xam ne rek moo di Emmanuel Macron président bu France xamal ko nag mbir mi daal dina accepté ni lii mbir mi daal nekk na li nga xam ne moo di mbiru massacre la El Hadj Pape mu nekk loo xamante ni suñuy maam la woon mu nekk jamono ju yàgg mbir mi nag xawoon lëndëm ci askan wi ginnaaw si nag ñu nangul ñu ni lii nag dëgg-dëgg massacre la naka nga jàngatee li ni mel ndax tamit am nga ci ay quelques kàddu yi nga xam ne mën nga ko sànni ci mbir mi xëy na nag ay moment yu yàgg la. waaw mais rappel historique bu tragédique la bu metti la bu triste la mais boo xam ne bi aussi ci haute trahison lañ ko tegoon xam nga. Le 1er décembre la woon c'était en 1944 suñu maam yi dañu demoon pour jàppale ji la France ci guerre boo xam ne France moo ko doon mëne bi yàlla dogalee aussi bi ñu jugee ci guerre boobu ñoom ñu ne leen léegi on se donne rendez-vous ci camp Thiaroye su ko defee bu ngeen fa dajee ñu jox leen seeni ndàmpaay yi nga xamante ne bi moom lañ war a leen jox parce que aussi boo xoolee ci corps armée bi rawatina militaire yi mission yi ñuy dem moo leen di may dara tey da ngay gis mission Darfour ñi dem Libéria ñi dem feneen bu ñu ñibbisee aussi état bi da leen di dédommagement boobu nag ñu leen di dédommager ak li leen di fay seen prime yooyu ci loolu la ñu yaakaar ngir mën cee jënd ay kër ngir mën cee gérer seen i famille donc nag ñi nga xamante ne bii moom mooy les tirailleurs ñoom bi ñu ñëwee sur les lieux pour war a mën a jot seen i indemnité jot seen i neexal ak seen i ndàmpaay ci la ñu toog à leur grande surprise la France fekk leen fa bombardé leen ñoom ñëpp ñu faatu mu nekk loo xamante ne bii lu doy waar la mu nekk loo xamante ne bii haute trahison la mu nekk loo xamante ne bii histoire du ko fàtte mu nekk loo xamante ne bii tey képp kuy der bu ñuul nekk sénégalais soo ci amee maam wala boo ci amul maam sax dana la metti man mii di wax ak yow suma maam bu jigéen bi jur suma yaay son grand frère bu mbokkal ndey ak baay ci ñu rey la bokk yàlla xam na ko ci tirailleurs yi la bokkoon. mais El Hadj Pape parce que tam lu foofu point boobu daf ci am solo am na ñu bëri ñoo nga xamante ni amaan sax seen maam si lañ bokk tey réerewuñu sax mbir mi maanaam duñ ko yëg naka nga xamee ni yow sa maam si la bokk. waaw loolu dañ ñu ko wax parce que boo demee au niveau de la mairie de Dakar am na ay tur yu ñu fa affiché man sama turu maam bu góor ma nga fa donc après la ma ko sama ñoom nijaay ñoo ñu ko nettali suñu mag ñi booba sax ñun xamuñu woon. lan mooy événement bi quoi boobu ñun comprendre ñu mais après sama ay nijaay yi nga xam ne ñooy sama magu yaay ñoo ñu ko wax mais li ëpp solo mooy la France vient de reconnaître que ne ñoom def nañ erreur reconnaître nañ ne aussi tamit haute trahison la reconnaître nañ ne ñoom li ñu def nit ku baax waru ko def reconnaître nañ tamit ne tuur nañu ay bakkante teguñu ko fenn donc loolu aussi discours bi nga xamante le ministre des affaires étrangères bu Europe bi mu jàkkaarloo ak le président Bassirou Diomaye Faye wax na ko ne ko lettre bi la Macron adressé jox la ko mooy mu ngi reconnaître ne France moom moo tooñ
léegi nag France moo tooñ mais ci naka ana lan la justice war a taxaw c'est-à-dire que bu fekkente ne da nga jàpp ne yow yaa tooñ te avoué nga ne yow yaa tooñ te dañu wax ne li daanu ci ay bakkan ñi ne nañ 60 ma ne la li daanu ci ay bakkan ëpp na 200 personnes la ñu fa rey ci caaro yi donc loolu aussi je pense que ne il va falloir que impérativement justice taxaw ci pour que France su fekkente ne am na lu mu war a mën a dédommager famille yooyu mais mu def ko parce que aussi mënoo téye ay nit rey leen noonu te ci rey bi nga leen rey ñoom dañoo joxe woon corps et âme joxe seen bakkan tayle seen life sacrifier seen vie pour yow nga am ndam waaye yow boo demee ba am ndam amoo loo leen di récompenser amoo loo leen di delloo njukkal lu dul fekk leen ñu toog nga boom leen ñoom ñëpp ñu génn àddina mais loolu lu ko gën a ñaaw amul c'est-à-dire que man damay wax ma ne la France mooy véritable ennemi bu Afrique man loolu laa gëm man dama gëm ne même suñu ressources naturelles yi ñu am muy phosphate muy zircon muy or muy pétrole muy gaz luñ ci mënti am rek da ngay gis la France day ñëw teg ci loxo da ngay gis ne tey fi Sénégal toll ak fi Afrique de l'Ouest toll tey ci wàllu pauvreté dama ne ressources naturelles yi Afrique waroon a am seeni doom war koo dundee France dafa ñëw teg ci loxo en complicité nag avec nos dirigeants étatiques yi nga xamante ne ñoo fi nekkoon depuis Léopold Sédar Senghor signé ay accords yoo xamante ne bii accords yi c'est pour l'intérêt de la France mais accords yoo xamante ne bii Sénégal mënu cee gagné Afrique duñ ci gis seen bopp boo gisee immigration clandestine bii di am mais lan moo ko indi c'est parce que la France moo ñëw appauvrir Afrique la France moo ñëw jël lépp luy ressource naturelle bu war a dundal Afrique doomu Afrique yi war ci gis seen bopp France jël na ko dem jóbbul ko doomam tey ma lay wax ne la est-ce que xam nga ne la terre sénégalaise moo gën a riche la terre française France suñu suuf moo gën a riche seen suuf France amuñu gaz amuñu zircon amuñu phosphate amuñu or te tey ñoom ñooy 3e puissance ci àddina bi lan moo leen ko may parce que dañu ñëw Afrique jël li nga xamante ne bii moom la Afrique war a dundee en complicité avec nos dirigeants muy président yi fi ma sa jaar yëpp signé ay accords yoo xam ne teguñu ko fenn man jàpp naa ne ak accords yu ñu mën a signé même depuis des temps colons bu fekkente ne lu ñu war a mën a renégocier waat la war koo mën a waxtaane waat war nañ ko mën a waxtaane waat donc tey yemuñu ci loolu tey la France jël ressources naturelles yi yóbbu ñuy jooy loolu ñu jàpp suñu ay maam boom leen te defuñu ko tey boo xoolee histoire suñu maam yi nga xamante ñoo fi nekkoon ay jamonoy Lat Joor Ngoone Latiir ay jamonoy Alburi Njaay mais français yi dañ daan ñëw fekk village entier mais ñu boom village bi yëpp dem seen yoon donc France dafa yàgg torturer Afrique dafa yàgg torturer nit ku ñuul dafa yàgg torturer Sénégal. très sincèrement. jërëjëf El Hadj Pape ci buntu boobu boo xoolee sax 30 novembre 1865 gis nañ fi li nga xam ne moo di xare bi nga xam ne moo di bataille xare Pathé Badiane bi nga xamante ne rek ki ko jiite woon muy sunu maam Maba Diakhou Ba ak mi nga xamante rek mooy mbooleem ñi nga xam ne rek ñoom la àndaloon képp ku nga xam ne taxawal l'islam rek àndoon nañ ci mais tamit ñu daal di duma ñi nga xam ne moo di tubaab bi foofee nga xamante rek ca Pathé Badiane muy ca diwaanu Nioro gis nga ko mu nekk li nga xamante ni nasaraan si yàgg nañu di ñu bëgg di noot waaye tamit sunu maam yi sunu mag ñi nga xam ne yàgg nañ taxawal l'islam tam yàlla di leen dimbali ñuy am ndam seen kaw El Hadj Pape ginnaaw président de la République son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye jéego bi nga xam ne def na ko ñu bëri itam di ko rafetlu vraiment di ko jaajëfalaat ci taxawaay boobu itam ginnaaw ba ñu defee lettre bi ñu nangu ne lii massacre la waaye tamit El Hadj Pape ndax loolu rek doy na foofu ndax massacre la rek yem foofu ndax noonu lañu war a mën a bàyyee mbir yi. waaw xoolal warta mën a demee noonu et puis dañuy remercier di féliciter aussi le président de la République son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye bi mu jëlee son courage en 2 mains jàkkaarloog la France wax leen dëgg boo xam ne dëgg bu dul blessé la wax leen dëgg boo xamante ne bii ñoom reconnaître nañu seeni erreur wax leen ne leen nag justice dafa war a taxaw pour que mbir mi leer wax na leen tamit ne leen nit ki mën nga pardonner waaye fàtte kenn mënu ko def parce que am na loo xamante ne bii bu la xasee ba dal na la te loolu rien au monde mënu ko dindi ma jàpp ne aussi taxawaay bi président am en tant que jeune nga xamante ne bii moom aussi histoire moo ko nettali 44 ndax fekkewu ko fekk loolu mu juddu mais am na ci loo xamante ni même boo ko fekkewul bu la ko histoire nettalee di nga xam ne am na loo xam ne ci injustice rek lañ ko tegoon donc moom aussi def na un discours très responsable def na discours boo xam ne Afrique yëpp gis nañ ci seen bopp président yi fa ñëwoon sax honoré na leen honoré na Afrique waaye tamit delloowaat na doomi aadama delloowaat na nit ku ñuul li mu moom mooy président Bassirou Diomaye donc ñu koy wax ne ko loolu la quoi ñun
li ñu xam mooy temps yi day changé année yi day changé jours yi day changé mois yi day changé noonu la perception yi ak analyse ak engagement yi nekk ci Afrique di changé man dama jàpp ne tey doomi Afrique toll nañ ci niveau boo xamante ne bii lépp loo xam ne tubaab yi ñu ngi koy yóotu di ko jot doomu Afrique ñu ngi koy yóotu tey di ko jot am nañu maturité bi su dee jàng nañu su dee am xam-xam am nañu xam-xam tey lépp lu tubaab bi tële boo ñëwee ci nit ku ñuul nga fekk ko fi donc loolu aussi mu nekk loo xam ne sacerdoce la mu nekk loo xamante ne bii lu Sénégal am la lu Afrique am la ñu war ko mën a exploiter nag au détriment des Africains Afrique aux Africains Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu bind na ci livre mu ne l'Afrique aux Africains mu ne bu fekkonte ne Africains yi am nañu yitte bu kawee nee na dem ci asamaan si sax nee na warul te doomi aadama donc nit foo yamale sa yitte foofu la yàlla di yamale man ma jàpp ne aussi puisque la France reconnaître nañ ne ñoom def nañ erreur ndax fee yi ñu def massacre yi ñu def jël ay bakkan mais loolu kenn mënu ko justifier ci àddina kenn mënu ko justifier ak loo mën a wax même ndàmpaay sax doyul c'est-à-dire que li doy mooy ñoom nañu teggi seen loxo ci Afrique wala boog contrat yi nga xamante ne bii négocié woon nañ ko ak Afrique ñu def ko 50-50 wala Afrique am 60% ñoom nasaraan si ñu mën a am 40%. mais ñëw ci réewu jàmbur fekk ay ressources naturelles yoo xam ne doomi réew mi ñoo ko war a dundee yow nga jël presque 90% yóbbu France bàyyi ak réew mi 10% mais loolu c'est catastrophique mais loolu booy wax assassin dëgg mooy tubaab yi. jërëjëf El Hadj Pape ci buntu boobu ginnaaw si rek ñu doon wax nag ci li nga xam ne moo di Thiaroye 44 mooy jëf ju ñaaw ji nga xamante ni itam gis ngeen di waa France itam ni ñu ko defee itam suñuy maam mu nekk loo xam ne jëf-jëf ju ñaaw la muy massacre bi nga xam ni ci jamonoy 44. jàmm ji info point net informer, éduquer et divertir dans la paix. yow muy bëgg a jot xibaar yu sell te woo waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di jàmm ji info. mbokk yi man El Hadj Abou Bilal Koutia du ma rate benn yoon jàmm ji info xibaaru banlieue bi ak xibaaru Sénégal su ma ci bëggee xam lu ma leer damay dem tàppe cliquer abonné ci jàmm ji info daal nopp dalutina ci jàmm la. nopp dalatina ci jàmm bët gis jàmm nopp dégg jàmm gémmiñ wax jàmm ci jàmm ji info ko koy amee abonné leen pour xam lan mooy xew ci seen réew ci jàmm fitna sax dañ koy nëbb jàmmal ko ba ñëpp am jàmm